wajaba warna al imaanu gëm ni annal asa naka jeexit li rabbina ñeel na sunu boroom wala yakkoonu te du nekk lil waraa di ñeel mbindeef laysa yakkoonu du nekk fi jamihil aalamina ci mboole mbindeef yi mu astirun aji jeexital fi asarin ci jeexit maa jum man di doon zali al yaqiinu moo di wóolu ga gëm ab dogal daa war a àgg ci ki gëm yàlla mu wóor ko ne yàlla képp moo fi nekk ak jëfam lépp lu dul yàlla rek jëfi yàlla lii feeñ sax ci mbindeef mel ne mbindeefu ko jëf ca dëgg-dëgg mbindeef ma jëfu ko yàllaa ko jëf nit buñ gisee sawara mel ne day lakk wala ndox mel ne day màndal wala jësi mel ne day rey wala bu asamaan ci tawee suuf ci tooy mel ne taw beeg suuf si ñoo saxal loolu lépp du dara lu may lu yàlla wane rek ndax bëgg doomi aadama dagam yàlla defal na ko xel mu xam buntu ba nga xam ne moom lay wuti bu bëggee jariñu xam fa mu war a aw bu bëggee mucc ci lor nga xam ne amul menn mbindeef moo xam ne mën naa jëf dara lu mu tuuti tuuti lépp rek yàlla waaye nag yàlla dafa sàkk sabab yi wutal doomi aadama xel mi di ko wommat di ko ràññeelal njariñam ak loram nga xam nit bu fekkee ne dofut jógewut a dof nelawut kenn forcé wu ko tamu dem ba kàllafe day mel ne kon am na tànn ci waaxu jëm ci la koy jariñ ak di jéem a daw la koy lor bu ca boolee nag diku gëm ne yàllaa ko sàkk nag te da ko digal lii aaya ko lii kon ni muy sababloo ci wàllu addunaam nga xam ne wóor na ko ne bay taxutu am nawet bu jag te lu tee muy jéem a bay ak a sonn kon dagam gëm ne yàlla nay jéem a rafetal gëm ak rafetal topp te bàyyi yàlla la ca des nit nag bu gëmee yàlla ñu ne ko lépp yàlla lu am yàllaa ko def loolu nangu ko ci xolam yomb na waaye la jafe mooy mu dem ba nga xamee ne xolam nangoo tut lu may loola nga xam ne lu dara tuuti tuuti fi saasay saasa da koy daal delloo ci yàlla boroomam xam ne yàlla rek du dara yàlla rek fi nekk ak jëfam loolu mooy yaqiin jaam bi wóolu ne amul menn mbindeef moo xam ne mën naa def dara lu mu tuuti tuuti la gën a tuuti ci gis-gisu bët ak la gën a rëy lépp yàlla bu jaam bi àggee ci mënta gis lu may loolu xolam nëguwut lu may loolu te lu ne cocc fi saasay saasa mu delloo ko ci yàlla loolu mooy yaqiin ci la jaam ñi rawante loolu nag deesul jekki-jekki àgg ca dañ koy jéem ak sabablu ak di ko ñaan rek ba àgg ca kon lim daane li bunt bi mooy war na noo gëm ne jëf lu mu tuuti tuuti jeexit lu mu tuuti tuuti yàlla waaye mbindeef mënut sañut xamul sax dara bay def yàlla rek moo sàkk lépp te leen lu ne moo cay soppandiku du tee nag ci zahir ñu koy askane kam feeñe ca moom rek ndax mën a doxal àtte bi yàlla ci kaw suuf rek waaye ca dëgg-dëgg lépp yàlla kon juróom benn li nga xam ne moom lañu war a gëm ci lislaam sëñ bi teqale na ko gëm ab dogal moo ca mujj loolu mooy xaaj bu jëkk bi ci téere bi aju ci wàllu gëm yàlla ñu koy tuddee tawxiid mu jàll si ci al islaam baabu li ab bunt la fil islaam yi ci yooyu santaane yàlla
islaamukum seen islaam yaa ayuha sigaaru yéen ndaw ñi liman ñeel yàlla mi nga xam ne lëxoo ñeel na ko adduniya adduna wa tilka daaru ak googee kër dikrul ilaahi mooy tudd buur bi wa salaatun ak julli wa siyaamun ak koor xajjun ak aj zakaatun ak natt asaka kullu zi képp ci yuraamu def na ko sàkku xatman mbir mu muy aj war diine ji ci boppam dañ koy tuddee al islaam te di ko yonante bi waxe ci hadis ba te sëñ bi di ko jàngalee noonu am ci xaaj boo xam ne moo tudd al islaam te mooy wéye santaane yàlla ci kaw suuf nit ki xam lam war a def di ko def xam lañ ko aaye bañ koo jege xam itam ni nga xam ne moom la doomi aadama yi war a jëflante ci kaw suuf na ko yàlla xàlle aw ca xàll woowee te bañ koo jàdd daañu ko wooyee al fiqhu daañu ko wooyee al shariha xaaj boobu moo tudd al islaam ñu wooyee ko fiq nag moo ci gën a bari mu ne nag yéen ndaw ñi bu ngeen bëggee xam nu ngeen di wéyee santaane yàlla ci kaw suuf yàlla mi moom adduna si ngeen nekk moom àllaaxira jee ngeen jëm xam leen ne lislaam am na juróomi ponk ba ci jëkk mooy seere ci làmmiñ ne laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah seere ci làmmiñ ne yàlla rek ay buur boo xam ne jaamu ko day am njariñ ñàkk koy jaamu andi lor muhammad it mooy ndawam lim yónni moo koy jotlil la mu bëgg bañ mën koo topp ak la mu bañ bañ mën koo moytu gëm yooyu yaar gëm ne yàlla rek ay buur muhammad mooy ndawam faw gëm ko ci xol bi mooy dellu ci tawxiid bee nga weesu seere ko ci làmmiñ wi nag bañ xam ne kii ab jullit la di ko àtte bi lislaam loolu moo dellu si fii ci fiq maanaam moo dellu si ci sharia kon laa ilaha illallahu muhammad rasulullah fas gañ koy fas ca xol ba day dellu ca tawxiid seere gi ñu koy seere ci làmmiñ wi bañu mën a àtte kooko ni ab jullit la ba awale ko ci àtte jullit loolu day dellu ci fiq mbaa nga day dellu ci lislaam wéye santaane yàlla ci kaw suuf mooy benn ponk ba ponk ñaareel bi mooy saxal julli juróom ñetteel woor weeru ramadaan ñeenteel natt asaka ci ku mu war juróomeel nag aj màkka ci ku mu war juróom yi ñooy ponki lislaam mu teqal leen nag benn benn njëkke tudd yàlla gi faslu li ab dog la fi dikri ci tudd yàlla wa lafzu laa ilaha illa allaahu baatub laa ilaha amul benn booru illa allaahu ndara yàlla muhammadun muhammad arsalahu yónni na ko al ilaahu buur bi salla yal na dolli tedd nga alayhi ci moom bi salaamin ànd ak dolli wóolu allahu yàlla assamihu kay aji dégg fi jamihi sihaabihi ci mboolem saxaabaam ya xan aalihi walis ñoñam wala ci gannaaw ñoñam afdaluma moo gën lépp loo xam ne nataqahoo tudd na ko man ka nga xam ne yadkuru dana tudd fa kullu man képp koo xam ne ankarahoo weddi na ko fa yaxsaru dana perte wa man adaama ku saxal zikrahoo ak tuddam mustahdiran muy aji teewlu ko ci xol faraabixon kon aji tonawu la wala yu laaqi te du taseeg kadaran benn nëx-nëx nena baatub laa ilaha illa allahu muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam baat la boo xam ne moom la ñu def muy màndargam gëm nga xam ne ku nanguwut a tudd baat boobu te amul ngànt lu tee mën koo tudd
duñ nangu ne ab julit la bu ko waxee nag te fekk mu fas ko ca xol ba boole ji kon ab julit la ci biir ak ci biti bu ko waxee ci làmmiñ dong nag te fasu ko ci xol ba ak naafiq la daana bari jamono yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax booba dañ daan def ku gëmut ñu rey ko fab alalam tax ñenn ñi ne gëmuñu waaye dañu wax seenu gëm te du dëgg ca ñoom loolu ak naafiq la kon ne baatub laa ilaha illallahu muhammad rasulullah moo gën te moo gën a màgg lépp lu nit di wax ci làmmiñam ku weddi loolu nag da nga jekki bis ba xam ne loolu rek ay dëgg sëñ bi nee na woon ku weddi ne yàlla rek ay buur da nga masa jekki ci bis ba gëm mu wóor la ne yàlla rek ay buur ku weddi ne muhammad yàllaa ko yónni itam da nga jekki ci bis ba xam mu wóor la ne muhammad mi yàllaa ko yónni woon day fekk nag booba xam nga ak gëm nga wees du amati njariñ baat boobu nag laa ilaha illallah muhammad rasulullah dañoo taamu ku koy bari la zikkar di ko wax lu bare bari tey teewlu maxnaama ci xol mu ne ku saxala tudd baat boobu tey teewlu maxnaama ci xolam dana am lépp luy njariñal àdduna ak alaxira te mucc ci lépp luy lor ak lépp lu sellul ci àdduna ak alaxira laa ilaha illallah li muy tekki mooy amul jenn jëmm ju sell joo xam ne dafa doylu ci boppam sëkk nga xam ne aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn ku may yàlla yàlla rek a def loolu nga teg ci ne amul jenn jëmm joo xam ne ñépp ak lépp ak fépp ñoo aajowoo jëm si ci moom kenn mënu ko woon gannaaw ku may yàlla kon laa ilaha illallah am pirim ñaari tomb la da ngay jëkk wax ne yàlla mooy jëmm ju sell joo xam ne moo doylu ci boppam sëkk sëkk aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn teg ca ne yàlla rek mooy koo xam ne ñépp ko aajowoo lépp ko aajowoo fépp ko aajowoo dara mënta yi wan ko gannaaw loolu mooy maxnaam laa ilaha illallah baat boobu ëmb na lépp li ñu war a gëm ci wàllu sunu boroom muhammad rasulullah nag li muy gàtt gàtt ëmb na boo weesoo yàlla lépp li ñu war a gëm ci lislaam daañu leeral ci téereb mawaahibul quddus ni mu ko ëmbee mu jàll si ci faslu li ab dog la fi salawaati ci julli alxamsiya di juróom waalam xamal bi anna salawaati ci naka julli alxamsiya di juróom faridatun farata lañu xatxan ci lu dog maanaam ci lu amul benn werante wuqiita yal na fegaleef la mooy yal nañ la fegal rek labsan am lant bi dikri ci tuddug alquran wa sunnati ak sunna wal ijmaahi ak dajek fóoréya julli juróom gannaaw bu gëm yàlla jàllee ñoo gën a màgg ci lislaam moo tax mën na la wóor ne julli juróom muy suba tisbaar takkusaan timis gee farata lañ ci mépp mu kàllaf moo xam ne mi ngi ànd ak sagoom bu dee nag bisu ajjuma ku ajjuma war jullik ajjuma mooy wecci tisbaar doon gi ñu doon farata ñoom julli juróom alquran dañu ko wax yonante bi wax na ko ci addisam boroom xam-xam yépp maase ci amuñ ci amu wute wa man yakun ku nekk xalam tinaahin ci ak bañ min haa ci ñoom jaxadan ngir weddi laxaa ñeel leen foofu kon moom kal murtaddi mi ngi mel ni aju murtad fil hukmi ci àtte yustata bu def na ko tuubloo jiimal xaddi diirub ñetti fan fa in yatub ndéem dana tuub yutrak kon def na ko bàyyi wa in lam yatub ndéem tuubut taqtulhu kon rey ko bi sayfi ci jeesi shari'atu nabi yoonu yonante ba salla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom bi salaami ànd ak dolli woolu fii aalihi ci ñoñam
wa sahabi ak ay sahabam al hukam ñi di way atté walay sa yozalu te defu ko sang walay sa yukfanu te defu ko sang wala lahu deddi ko ñeel as-salatu julli lay sa yuddu fanu defu ko sul fil muslimina ci armelu julit ña fal imam iliman ba yursilu dana yabal shakhsan jëm yuwarihi joj dana ko sutural wala yustaqbalu te deful jubale baytul khali neegu yalla mi aji kawe bi ci koke wa malun ti alal yahsulu dana am yuji xalu def na ko def fi bayti malil muslimina ci bayti malub julit ña dañu ne julli juroom gannaaw gëm yalla ñoo gëna mag ci l'islam kon ku ne won mi ngi ci l'islam di julli ba yag mo wëlbatiku weddi waruk julli mom neewul dafa tayel mba dara dane julli ci bopum la gëmatul ne lu war la lu sax la ci l'islam dañu japp ne kon dafa murtad moy duggon na ci l'islam waye wax na lu ko ci génné du sax julli dong lepp lo xamne lu fess la ci l'islam ñepp xamne ci la ku nekkon ci l'islam ba yag mo wëlbatiku weddi lolé ne bokku ci man gëwuma ne ci la dañuy japp ne kon da murtad manam da génn ci l'islam té su boba duñ ko bayyi rek mu dem ak bopam l'islam kenn du ci forcer kenn ci dugg gi waye nak bo duggé ba nopi ba xam secret yi duñ nam nga génn rek dem ku dugg ba nopi bëgg génn dem mo xam da wax mba da def lu ko génn ci l'islam dañ koy may ñetti fan ndax mu nango delu ci waat ci l'islam lamu weddi won mu nangu ko bu tuubé ci diirub ñetti fan ñi kon baxna ñu bayiko waye nak bu ñetti fan ñi maté té nangu wuta tuub rek ñu ray ko jensi lolu moy atté ba suñ ko rayé nak ci nonu diki ci weddi waruk julli ñu top ko baray ko ca dañu japp ni ab yéefar lañu ray kenn du ko defal dara luñ da defal julit desuko sang desuko sang desuko julle desuko sul ci armée li julit ña dañu sam nak ak doomi adama iliman ji yebal jenn jëm ne ko bo démé nga sutural ko gas ko sul tayit kenn du ko jubale fi fété kaaba gi ndax mom degam ab yéefar la bokkutul ci wa kaaba gi kenn du ko jëmele kon qibla tayit bu fekke bayyi won na alalit ñako wara don ci yoon duñ ko don ndax julit ak yéefar duñu donante té mom nénañu dañ ko ray ci kéefar kon ñako wara don duñ ko don dañuy fab alalam yobbu ko ci baytu mal moy kees gi nga xamné ci lañuy bolé alali julit yépp bok te muy nekk ci loxoy ke jité julit ña ci lañuy yobbu alalam lool nak moy ki weddi waru julli ñu may ko ñetti fan mu tuub mu gantu bañu ray ko mu ñew nak ci ko xamné gëm na né julli war na waye dafa tayel ba du ko def ومن أقر كسخل بالوجوب تورب جلي وامتنع تمبان من فعلها تي اك دفم ولا له تدد كو نيل حضرون بن غانت يقه بوب دنا تابي manam بوب دنا خيو با بوب دنا am فانه نك كوكي موخر كو نيخلي دون مؤخر موي تيسان حتى يجي بديك وقت الصلاه وقت جلي لقبول غير اك نانغو قدر جيبوك ياكاريف نكو ثم يؤمر توپ def nako digal biha ci julli ga aw tabqa ba des min ad-daruri ci daruri rak'atun ben rak'a wa yabqa tamuy des min ghayri ma fatihatin julul fatiha wala i'tidalin du ciagenu yamo i'tidal moy jubuk cër yu xocc ci bu muy julli li ajli sawni damihi ngir ñongal deretam ja manam ngir ar deretam rek bila nakal ci lu mbugal ba ci lu dul ñoñantal
fa in abandeem bañ na xatalahoo kon rey ko zul amri boroom mbiruma mbaa boroom ndigal la bi say bi ci jeesi xaddan rayuk jëtan duuna xatali kufrin ci ludul rayuk kéefër koo xam ne jullit la gëm na ne it julli lu war la waaye daa wax ne tàyyeel daal mootee mu di ko def te jiite jullit ña day bàyyi ba waxtu julli jot woolu ko ne ko yow nee nañu dangaa wax ne tàyyeel rek moo la tee di julli waaye gëm nga ne julli lu war la kon nag dee ko def ni ñëpp ndax julli gannaaw gëm yàlla moo ci gën a màgg ne ko nag julli gii moom teew na daal di koy def su fekkee dal na koy def baax na mu daal di koy bàyyi bu fekkee dafa gàntu nag da cay sax ci di ko digal di ko digal ba nga xamee ne waxtu mujj ca julli googee ñu koy tudde ab daroor yi ba ngay bëgg a jeex nga xam ne benn rakk sax bu sotti xawu caa xaj ku ca bëggoon a julli benn rakk jàng ca fatiha teylu ko ba di def tekk ak a jubal say cër sax du ca xaj suñu àggee foofu te nangu deltu gannaaw nag ñu daal di koy rey buñ ko reyee nag teewul ñu jàpp ne ab jullit lañu rey ndax moom gëm na ne julli war na tayal rek la def kon dañuy jàpp ni moom jullit la reyam googu moo tudd reyub jëtan te mooy des na ko defal lépp li ñuy defal jullit muy sangu ko jullee ko sul ko ci armeelu jullit ña ko war a donn ko walaw tanat dama doon te rëccu woon na waqaal te mu wax ne af xalu danaa def li xaw fi mahlakin ngir ragal alko fa lay sa yuqbalu deefu ko nangu suñ ko dee bëgg rey mu ne bàyyi leen ma danaa julli waaye néewul bàyyi leen ma julli fi saasa bu nangoo julli fi saasa ñu bàyyi ko waaye bu ko diggee rek yem ci du tee ñu rey ko li xel ñu koy tàmbalee rey sax mënees na koy gëdd ak di ko xaw a mettital ndax rek bëgg mu deltu gannaaw ndax bëgguñoo rey bakkan waaye nag buy xësee àgg ci waxtu way bëgg a jeex bañ di ko rey moom dañuy jekki-jekki rek sottal rey ga fi saasay saasa du am luñ cay yeexamtaloote wala yël yi du méngoo salaataxoo julleem ga du fadlin borom gëneel li koy yekkoon ngir mu nekk zaajiran di aji jajji maanaam di aji xupp lil misli ñeel moroom ma bu ñu nee ki taaye la julli bañu rey ko dañ koy defal lañuy defal ab jullit mu ne nag dañoo taamu denc ba ak lu ci aju ñu woyefal ko kilifa mbaa waaju baax ju ràññiku bañ faa teew ndax bu ñu woyefalee rob ba ñu néew teew fa mel ni rek dara xewut dana tax ñu bari moytoo def li mu def waaye bu ñu fonkee rob ba ñu baax ñi teew fa day mel ne kon deful dara te keneen day daal di bëgg a def la mu defoon wal xabru bàmmeel ba laa yottu masu defu ko maasale maanaam desu ko sëkk ak suuf rek ba tax ma fees ñu bàyyi bal li fi nekk yu sannamu def na ko yëkkati mbaa def na ko jegéenal li àndahoo ngir naka moom muslimun ab jullit la inda siyooxi fa sëriñ sa nas sa yaxal na bidal xukkumi ci bile atte al imaamu ilimaan ba alxawfi te moo di alxawfi alayhi yàlla na doole nekk ci moom ridwaanu mu niiri jaw fii ngërëmul yàlla mi aj leeral sama xol jaw fii nag sama biir lay firi waaye biir moom xol rek lañ ci jublu doomi aadama ju nekk ab julit buñ koy suul dañ koy ormaal jal pax ma ba mu yëkkati ko ca kaw duñu sëkk rek pax ma ba maasee suuf suñu bàyyi dañ koy jal ba mu defub jal boobee nag buñ yëkkatee digg ba gën a yëkkati ko pegg ya moo tudd jegéenal buñ ko yëkkatee ba noppi nag fépp maase moo tudd terrasse doomi aadama judi ab julit moom buñ ko dee suul noonu la ñuy def bàmmeelam
benn ñu jal ko ba noppi jegeenal ko mbaa ñu jal ko ba noppi def ko lu mel ne terrasse fépp maase mu ne nag ki tàyyee la julli ba ñu rey ko buñ ko dee suul daañu jal bàmmeelam benn ñu jegeenal ko mbaa ñu terrassal ko dañu def jullit ña nangu woon a julli ndax ab jullitam moo ñaaw rek waaye ab jullit la ndax moom dafa tàyyil waaye gëm na ne julli war na kon bàmmeelam dañ koy def ni ñuy def bàmmeeli ña gëmoon ne julli war na te daa ko def noonu la ko al imaamul Xawfi waxee fekk na loolu it mooy àtte bi ci yoonu al imaam Malik daa fekk rek suñ bi doon way téereb al imaamul Xawfi moo tax mu ne al imaamul Xawfi tudd na àtte boobu yàlla mi nga xam ne moo leeral sama xol leeral sama lépp yàlla na ko dollee dolli ngërëm moom al imaamul Xawfi ak daroo yi jëm waxtu julli dañ koy def ñaari xaaj bu njëkk bu moo tudd muxtaar xaaj ñaareel ba tudd ak daroor yi buñ àggee ca kanam daañu leeral yaari waxtu yi nga xam ne moom la julli gu ne am wucci ne fu mu tàmbalee ak fu mu yem faslu li ab dog la fit tahaarati ci laab inna tahaarata naka laab wajabat war na la day naa fi nun waa Malik zikran ci tuddug alquran wa sunnatan ak tuddug hadis wa ijmaahan ak dajeg fóore sabata guk sax na taarikuha aji bàyyeem ja bi xëyri xudrin ci lul ngànt xoqi la lool xelloof na ko maanaam lool xel nangu na ko yuqutalu def na ko rey xaddan reyub jëtan duuna kufrin ci lu reyub kéefar faaqilan na nga xellu id ngir asalaatu julli laata timmu du mën a mat abadan mukk baa nga ne abadan faaw illaa biha ndare ci moom laab kon nag wujubuha warug laab ba daa feeñ na xat xan ci lu dog mooy ci lu amul werante laab mooy tax jullee baax laab nag day yaari wàll genn gi mooy bu ko jàpp waree mu jàpp bu ko sangu farata waree mu sangu farata su amee ngànt daldi tiim loolu genn laab la li ci des nag mooy xam ya nga xam ne ñooy sobe mu fexe ba bu dee julli bañ a julliwaale sobe ndegam mën naa tàggoog moom sobe bañ a am ci yaramam bañ a am ci ay yéreem bañ a am ci fa muy jullee yaari laab yooyu nag mënuñoo ñàkk julli bu ci laab amul rek du baax moo tax mu ne nag ñun ñu nekk ci yoonu Malik dañuy jàpp ne laab mënta ñàkk ndax alquran ak hadis ak mboolem boroom xam-xam yi ñoo ci bokk tase ne laab mënta ñàkk kon nag ku ne day julli te du ca boole laab ga nga xam ne mooy tax jullee baax mook mu ne woon du julli ñoo yemoo dong nga xam ne kon ku nanguwuta laab te fekk weddi warul laab moo tax mu ne du laab mook mu weddi woon warul julli ñoo yemoo dañ koy may diirub ñetti fan mu gëm ne laab war na te di ko def bu ñetti fan ñi matee te nanguwuta deltu gannaaw ñu rey ko koo xam ne nag nanguwuta laab waaye ne gëm naa ne lu war la dama tàyyal rek moo tax duma ko def day mel ne ka tàyyaloon na julli suñ ko santee sant moom itam mu sax rek ci nanguwuta toppatoo laab googu dañ koy rey waaye reyu géttan lay doon reyu géttan mooy la nga waxoon ne ak njullitam moo ñaaw waaye teewul ñu jàppe ko ab jullit ba des na ko sangu ko jullee ko sul ko ci armeelu jullit ña ka weddi woon warug laab nag mook ka weddi woon warug julli ñoo yemoo rek nga xam ne kuñ ci rey dañuy jàpp ni ab yéefar lañu rey kenn du ko defal daray jullit te mu ne buñ nekkat ku nangu wuta laab buñ ko toppee
nangu wut deltu gannaaw dañ koy rey dana yomba dégg lool ndax ndegam julli nee nañ mënta ñàkk te julli balaa baax laab mii da koo jiitu bu ñu nee nangam mënta ñàkk te nangam rek a koy tax a am nangam joojee nga xam ne mooy tax loolaa am moom it day soppiku lu mënta ñàkk nangam mënta ñàkk te nangam rek moo koy tax a am nangam joojee koy tax a am te daal di mel ne loolee mënta ñàkk bu ñu nee julli mënta ñàkk gannaaw gëm yàlla moo gën a màgg ci lislaam te balaa baax laab da koo jiitu kon laab it dal nay doon lu mënta ñàkk moo tax ku gànt la laab bu dee ak weddee tax daañu ko rey rey kéefër ndegam nangu teltu gannaaw ku gàntal